Assalamualaikum Bokki tay la gaaw juroomi fan ci wéru tamxari ci atum jinni ak ñenti témèr ak ñen fuk ak ñett ci gadda yonnati bi sallallahu alayhi wa sallam de ko fukki fan ak ñent ci wéru ut ci atum ñaari jinni ak nit ak ben juroomi fan dafa bokku ci lim yu fatti kon tay ci gaaw bi rafetul ci dara ñaanu gis bi yow yalla mi buru jibril ak mikail tay buru israfil ma ngi lay ñaan nga mussel ma ci tangoru sawara ak mbugulum bammel allahumma rabb jibril wa mikail ورب إسرافيل أعوذ بك من حر النار ومن عذاب القبر حديث بسبي عن أنس بن مالك رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم جاء إلى سعد بن عبادة فجاء بغبس وصيت فأكل ثم قال النبي صلى الله عليه وسلم أفطر عندكم الصائم وأكل طعامكم الأبرار وصلت عليكم الملائكة جلنا نتي أنس بن مالك يالا نكو يالا غرم مو وخني يونتي بي صلى الله عليه وسلم دمون نتي سعد بن عبادة mu indil ko mburu ak olive yonent bi lek ci ba mu noppé mu wax ko ne ko dogé na ci yeen way wor ñi lek na seenu ñam way bax ñi tayit malaaka yi ñaanal nañu leen hadith bi abu daud moko netali waxtu julli suba waxtu dana tabi juroomi waxtu wu tagal fanwéré simili ak juroom ñett yu toftal ñaar fukki sa ak ñett tisbar ben waxtu wu tagal fanwéré simili ak juroom ñett takusan ñenti waxtu tegal fanwéré simili ak juroom ñett timis juroom ñaari waxtu tegal fanwéré simili ak ben ge juroom ñett waxtu wu tegal ñet fukki simili ak ñaar lolu moy waxtu julli ci Touba ak liko wër bu fekke ne ko Touba soko fété penku ñaar fukk ak juroom ñaari kilomètre yune wañal ben simili soko fété sowu wala ganar wala salum téméré kilomètre yune yokal ben simili jant bi dana fenk juroom ben waxtu wu tegal juroom fukki simili ak ñett yu toftal ñaar fukki sa ak ñett deso juroom ñaari waxtu wu tegal ñaar fukki simili ak juroom ñaar yalla nanu yalla nangul te nangul len amin.